te fii ci Sénégal influenceurs yu mag yi ñu ngi commencé di ma ci defal ay publicité dama bëgg nag yow sa participation ñëw bi ma ko accepté lee ne ko Eva yónnee ma gaam yi mosuma ko def nag mais yow loo ma liggéey loo ma sawar ci ndax ku bëgg way juram yaa ngi nii ku yërëm doomu aadama yaa ngi nii ku respecté doomu aadama ngi nii Eva Solution nitu yàlla dëgg la fexe na woon na ci dundam maandu woon na ci nit ñi bu ngeen seetloo maam Ndiaye toog di ko wax ay baabun di ko wax ay dàngin di ko wax ay sa tànk yi cere yi di ko xas di ko yàq di ko dénigré moom Eva Solution mësul wax waaye daan na am lu ko naqari daan na am lu ko naqari ba ci kanamu yàlla fekkee naa ko xanaa xamul leen ni am na doomu aadama yoo xamante ni maanaam waxuma la nga saaga leen de nga xas leen ci seen physique rek mën nañoo jaare foofu dem mën nga leen rey te bu deewee yow yaa ko rey te yëgoo ko nit sàkkul boppam bu yàggul rek def naa ci vidéo dugg leen sama page Maam Ndiaye boo antanee nii lii boo ko antanee ma xam ni mbër nga xas nga as gor ba mu dee yaa ko njëkk a def ci réseaux sociaux bi Maam Ndiaye Savon ay sànq billahi wallahi bu ma la sosalee lu may wut ci àdduna yàlla na ko yàlla tëy danga ko doon yàq ngir bëgg a jaay say produit ngir bëgg a liggéey féete ko kaw moom mu ñëw rek doon taalibe seex bu yaru masul taxaw ba génnee ay weenam di ko paccal Eva masul paccal ay weenam jaamukatu yàlla la barki Seydina Mohamed daan naa ko woo téléphone yàkkamti ko mu expliquer ma publicité bi ma war a def Eva ne ma maa ngi julli liggéey lu mu metti Eva da ko fay teg dem jàpp julli kenn mësu ko gis mu taxaw ci réseaux sociaux bi di lëmbal bu vidéo yooyu amee génnee leen ko sénégalais lu bon rek ngeen yàkkamtee def kii ginnaawam rafet na bien vrai yàlla mooy reye oh commentaire boobu dafa dem bu ngeen ma ko mënee indilaat dama ko naroon lire mais xaw ma ban modérateur moo ko dindi léegi yéen ñooñu di sama modérateur ñeent ngeen bëriwuleen ñeent kese ngeen ñeent yi su kenn fixé dara da ko fixé pour man ma gis ko ndax man du ma xool ay commentaire du ma xool commentaire pour lan nga koy dindi maa ko épinglé waaw su benn modérateur fixé comme ni daas bay bi def nii bu leen ko dindi su Meuzi fixé commentaire am bu ko kenn dindi parce que dafa bëgg ma gis ko bëriwul yéen quoi yéen ñeent ngeen bëriwul yéen mu des lentu saabu ak Aminata tuddul noonu sax mais saabu dindee turam def turu dëggantaanam ku sori ci man la tuddul noonu waaye bu demee ba xelam may ko mu dindi tur bi ma wax turam jeeg jàmm ak njëriñ bu affiché kenn ci yéen ku ci affiché bu ko moroomam ñëw di ko dénigrer di ko dindi bëgguma loolu bien vrai yàlla mooy reye mais je condamne bébé Eva et Maam Ndiaye Savon di saboter nit ba mu dee lii laa wax léegi sénégalais yi bu ñu nekk naa fekk quoi man daan naa wéet ak Eva gaa di waxtaan ak moom waaye li ni fàng kenn du ko jeex Eva as góor la woon boo xamante ni moom masul wax nit ñappa sa wala dëgg sa ci dundam boo waxee mu ni man taalibe Seex laa yii mu may def nii moom du tudd du sax tudd turu Maam Ndiaye Savon bu ñuy waxtaan yii mu may def nii man damay dee fekk ko fa lu mu yéex ak mu yàlla yéex nag moom yàlla moo fi gaaw a jóge waaye bis dina ñëw mu jóge fi comme ñëpp kullu nafsin zaa'iqatul mawti kullu man alayhaa faanin lu waay wax fii diñ ko wax si sa biir paxu bàmmeel
man Soko may seul influenceur boo xamante ni nit duma fay may fanaan di saaga sama nawle duma ko def waaye ku dugg ci man kenn bëggul dugg ci man ñi ma xam nag laa wax ñi ma xam dëgg waxuma la man waaye sama nit man sax man nit du dugg ci moom kon man su ma sampee Eva Solution si biir réseau bi Mame Ndiaye di ko wax ay kaddu yu ñaaw man Eva moo ma daan calmé su ma jugee ne maam rek mënuma noppil Soko bàyyil noonu bàyyi ko rek xelam moo tollu foofu lii mooy waxu Eva man taalibe Cheikh laa dama bëgg dem Màkka mujj na dem sax ba ñëw dem na Màkka ba ñëw bokkoon na ci dundam li mu masoon a réewe ci àddunaam dem Màkka wër na yàlla te Eva yàlla da ko may avant muy siw man dama ko xam ak teraanga dañu xamante tag rek ak a neex a publicité man ñàkk naa moom ñàkk naa moom dëgg yàlla ñàkk naa sama mbokk mu baax waaw ku am kóllëre nag man li ma gën a neex ci Eva gën ma impressionné li tax ma gën ko jàpp gënoon ko bëgg ñépp dañ ko doon wax nankaan Soko de bis dina ñëw mu saagal mun leen xam naa taalibe Cheikh bi man avant may dugg ci Soko dama ko jàng ay at doogu dugg ci moom moo tax bi mu duggee ci réseau bi ci sama man la def buntu ci man la jaar sama buntu la jaar te soxoruma ñaanuma ma yaatal lépp Adamo li muy bon yëpp nekk nit ku bon nit ku alku dama ne Eva dinaa la booleeg Adamo mu ne ma te yéen ñaar ma ne ko bul wax business la dama bëgg nga siiw te man jot bi nga xamante ni moom la Adama am man Soko aw ma ko su ma ko amoon maa ko dàq wax maa ko dàq def li muy def waaye lu ñaaw li muy def nag loolu rus naa ko def te jomb naa ko waaye man bu guddi jotee damay nelaw donc Adamo du nelaw na dinaa la ko présenté ma présenté ko dugal ko ci appel bi ne ko jàppal kii nag bu ko mas a wor bu ko mas a saaga baax gi ci moom moo tax kii rek moo ànd ak Adamo te Adamo saagawu ko mësu ko saaga nday billahi Adamo ku mu mas a xaritool saaga na la nday kii mooy Eva Solution bi ma mujjee wax ci moom matul weer dem leen sama page ngeen xool vidéo yi xam nga lu ma ci doon wax Mame Ndiaye Savon laa doon dal ak bébé Eva di leen xamal ni leen àddina du kër nit day gore bébé Eva yow li ko rey ci nga bokk Eva Solution mii li ko rey génnee ko àdduna yow si nga bokk Mame Ndiaye nag mooy complice bu mag bi li may wax dama ko xam naa ko de man Soko waxkatu dëgg laa man moom kenn du ma fay di ma noppiloo kenn moomu ma yàlla sunu borom moo may sàmm fonk naa sama waajur sama yaay bëgg naa ko et puis Sénégal bu ma bañ yaa xam man su ma fayee sama live bi maa ngi ci nekk ci leneen waaye tey comme dañu am dëkk maa ngi toog di def samay ñaan di ko sànni yàlla na yàlla gën a yokku leeram man mii de nanguma kenn gën ma fi waaye nangu naa ni moom Eva Solution moo ma gën ndax ku mën a xaritoog Adamo xaritoog moom lu ëpp ñaari at yàlla wala ñetti at maa leen boole. am naa secret boo xamante ni ku ko am doo dee mbooloo mi yëpp taxaw ne ko lan mooy secret bi si Malick mu ni ku bañ dee doo dund kon ba kenn bu mos dund bis dina ñëw mu mos dee bu dee am na yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na suuf sedd ci kawam waaye daal ba fi may wax ak yéen ba nii duma yàggal live bi de damay pare damay dem jéem a gëstu pour am lu moo ci wóor carrément man dama dese gëm dee moom nu ne lay ñëwee ci jaam bi nu ne man nga ko xaar ci heure bu ne man nga ko waajal ci heure bu ne ku xam li nekk ci nelaw war nga gëm dee man de gëm naa ko
nit mën na laa romb nii sans feebar dem dee waaye dem Mame Ndiaye Savon bu dee Eva Solution mi dafa dem yow am nga ndam parce que mooy sa concurrence amatoo koy concurrence anteel liggéey bu ñaaw bu ne jéem nga ko ci moom wax bu ñaaw bu ne jéem nga ko ci moom ci dundam ba tëral ko ci lalu hôpital tey nag li may dégg bu dee dëgg la am nga ndam Mame Ndiaye Savon waaye nag yàlla sunu borom mooy borom bët bu rëy bi moom mi gis lépp fekkee lépp xam lépp boo ko reyul ci xam-xam wala dara combien de fois nga ko xas ci physique am rey nga ko ci biir te masulaa wax lu ñaaw moom Eva mi du wax lu ñaaw du def lu ñaaw masuma ko fekkee non dama xam lu bari duma wax nag parce que ki dem na te yàlla na ko yàlla yërëm lentu saabu dama ci xam lu bari nii ma ànd ak yow nii laa àndee woon ak moom ci ngor muy taalibe Cheikh mu jàpp rek toobaay ma jàpp toobaay ma xam lu bari nag lu ci bari da ngay wax mun la noppil nitu yàlla dem na nit ku baaxoon dem na ñi ko xam ñoo ko xam ñi ko xamul dañ ko umpale waaye man Soko wallahi billahi wa tallahi man naa ni ki gën a baax ci TikTok bi dem na wan nañu ginnaaw amoon na ci tànk bi lakk-lakk waxoon na ma ko ba entré ci hôpital tànk bi sol ndox lakk-lakk daal waaye teewul ci jamono jooju mu ko amee